Moustapha wax yu bon yeeg yu ñaaw yi réewande gi dana jeex su ma la ko waxee nga gëm ma wala ñoom man la ñuy amal affaire façon boo ko jaayee nag warees na koo mën a jënd nag jor dorénavant dangaa làq woon ci sa ginnaaw bàyyi ak sa bàjjan moo tax nga doon saaga nit ñi ñooñu dem nañ soo continuer ci saaga yi ñu dagg sa lu bon amul xaaral ma dem marché amul xaaral ma dem marché boo continuer ci saaga yeeg tànc yi amal nag ngor ni nga doon saaga Ousmane Sonko di ko saaga waa Pastef continuer def noonu je te donne une semaine boo ko defee da nga def dañ la lijjanti fii nag arbitraire du fi am kenn du fi jàpp nit ci caaxaan waaye yow moom jàppal ne say guddi ngi ci da nga ñam sa wàll parce que li nga nekkee woon ci jamonoy ay Macky Sall di tuumaal nit ñi di xas nit ñi di wax nit ñi lu ñaaw